chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بوكي دارجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi dil siwaat ngir fas yéen leen fàttalente ak yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu yi te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé. boole yi ñuy joxe tey mooy baatub abwaaba jahannama yett la ñu ngi koy tënke nasu naxli ak bi jëkk mooy alaysa fi jahannama moom it yett la ñu ngi koy tënk xasusu ak li jahannama yett moom it ñu ngi koy tënk laba ji ak xayaatu dunyee yahun de waxuñu xayaatat waxuñu xayaatit xayaatu dunyee xayaatu léwul moo tax ñuy wax xayaatu dunyee yahun muy fukk ak juróom. insha allahu boole yooyu moom la ñuy jéem a jàllale. kon boole wi ñu njëkk mooy alaysa fii jahannama yett yoon la ñëw ci alxuraan ñu ngi koy nëkk xasusu mooy jenn ji mi ngi ci xanka booti am na alaysa fii jahannama yaar yi ña nga ca sumar moo tax ñu ne susu yaar yi sumar yi la xasusu jenn xanka yaar sumar. abwaaba jahannama yi yett ñu ngi koy tënke nasuxa mooy naxli am na ko sumari am ko furxaan am ko alaysa fi jahannama yett nasuxu naxli sumari xafraan li jahannama moom it yett la ñu ngi koy tënke laba ji mooy laxaraaf baasixaat ak jinne baasixaat nag mooy suratul majid li jahannama yett la dikk ci alquran laba ji laxaraaf baasixaat jinne jahannama yiñ ci wax nag mooy yi nga xam ne mooy sawru mooy yi nga xam ne day nasab am na nag yeneen jahannama yoo xam ne sawru lañ waaye yii pour baat yett yim sësuloo loolu tax ñu tànn ci yi xayaatu dunyee yaxun la li ci njëkk mooy kafarul xayaatu dunyee ma nga ca laan wamal xayaatu dunyee nag moom naaya la ñu ngi koy tënk ximraan mooy ali ximraan lan xam raxadi xadiidi innamal xayaatu dunyee yaar la ñu ngi koy mi ngi xitaali ak xadiidi wa xarrathumul xayaatu dunyee yett la yaar yee ca lan xam lañ nekk jenn ja nekk ca laxraaf wa xarratkumul xayaatu dunyee moom bàjjob jaase ya benn la wa xarratkumul xayaatu dunyee ci jaasi ya la am waaye li ko jiitu woon sax mooy falaa taxurrannakumul xayaatu dunyee yaar la am na Luqmaan am na Faandaak muy suuratu Faatiri haasihil xayaatu dunyee it moom benn la mooy tax ñu ne bàjjob xafraan képp am haasihil xayaatu dunyee soo ko boolee dana la jox fukk ak juróom. ma baamuwaat ko muy xayaatu dunyee yaxun kafarul xayaatu dunyee nga lan wamal xayaatu dunyee naayo xila raxa ximraan lan xam raxadi xadiidi innamal xayaatu dunyee yaar la xitaaleeg xadiidi wa xarratkumul xayaatu dunyee yett la yaar yaa nga lan xam jenn yaa nga laxraaf wa xarratkumul xayaatu dunyee bàjjob jaasiya falaa taxurrannakumul xayaatu dunyee yaar la Luqmaan ak Faatiri hasil xayaatu dunyee bàjjob xafraan wi njëkk moo nekkoon alaysa fi jahannama yett ñu koy tënk xasusu soo demee ca saaru xankabooti mooy xaji ci si boolaatu jaadiloo ca roba ju jëkk ja da nga fekk wa man aslam yoonu tarix alallaahi kasiban aw kasaba bil xaqi lamma jaahu alaysa fi jahannama maswal lil kaafiriin soo demee ca saaru sumar si isi booba yuslim da nga fekk foofu yaar ju jëkk ji mi ngi ci roba ju jëkk ji mooy roba fa man aslamu
giñ mooy fa man nasima kasaba alallahi wa kasaba bi sidq is jaahu alaysa fi jahannama maswal lil kaafiriin ju ñaareel ji maa ngi rubuhu anibo mooy wa yawmal qiyaamati tara llaziina kasabu alallahi wujuuhuhum muswaddatun alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbiriin kon ñett yooyu la bu dee abwaaba jahannama it yett la tañ koy tënke moom it nasuxo saaru naxli ci isi bu alif laam ree wala hijri ci rubuhu xadd makara da nga fekk fa udxulu abwaaba jahannama xaalidiina fiihaa fala biisa maswal mutakabbiriina udxulu abwaaba jahannama xaalidiina fiihaa fala biisa maswal mutakabbiriina saaru sumari ci si bu fama nas la mu ci rubuhu ani booy da nga fekk xiila udxulu abwaaba jahannama xaalidiina fiihaa fa biisa kooku moom fa biisa maswal mutakabbiriina la ba tey saaru xaafir ci isi boobu ma wayaa xaw mi ci rubuhu xul inni nuhiitu itam da nga fekk udxulu abwaaba jahannama xaalidiina fiihaa fa biisa maswal mutakabbiriina kooku it fa biisa la kon ñett yooyu la bu dee li jahannama yett tañ koy tënk laba ji moom it saarul laxaraaf ci isi bu es na taq naa ca roba ju jëkk ja da nga fekk wala xadd sara'naa li jahannama kasiiran minal jinni wal insi lahum quluubun wala xadd sara'naa li jahannama ji rek laa jubloo wax kon saaru baasixaat mooy bajji mooy suratul majiidi ci isi bu laxad radiya ci rubuhu xaala xariinuhu foofu da nga fekk yawma yaqulu li jahannama halimta lati wa taqulu hal min masidin saaru jinni muy isi bu xulóox ya ci robu ju jëkk ji muy robu xulóox yi jooju da nga ci fekk wa amal xaasituuna fa kaanoo li jahannama hataba kon moom it jahannama jaa ngi noonu ñett yooyu la kon mu des boole xayaatu duniya yi ma ne yaaxun la fukk ak juróom kon ñu jéem ko leeral ci sunu xam su gàtt waaw bi ci njëkk def naa ci saaru laan la dekk ci isi but waskurullaha fi ayaamin ci roba ji jëkk ya mooy suyyina lillazina kafarul xayaatu duniya wa yasxaruuna mina llazina amanu di ko ñaareel saaru Imraan ci isib yastabsiruuna ci rubuhu la tublawun na mooy wamal xayaatu dunya ila mataawul xuróori comme nee naa la wamal xayaatu dikk ne ñeenti yoon jenn jàng noonu wamal xayaatu dunya naayo la wamal xayaatu dunya ila mataawul xuróor nga xam ne moo jeexal rubuhu yastabsiruuna di ko ñaareel ci isibu lanhaam ci rubuhu isibu saaru lanaam isibu la taj dan na ci rubuhu wala ma sakana mooy wamal xayaatu dunya ila lahibin wa lahwin wala daarul aaxirati xayrun lil lazina yattaquun afalaa tanqiluun di ko ñetteel saaru raat isibu fa af ma yaxlamu ca roba jëkk ja mooy allahu yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdiru wa farihu bil xayaati dunya wamal xayaatu dunya fil aaxirati illa mataa di ko ñeenteel saaru xadiid ci isibu rahmaan ci rubuhu alam yaani mooy wa fil aaxirati azaabun shadiidun wa maxfiratun minallaahi wa ridwaanun wa mal xayaatu dunya illaa mataa'ul xuruur kon yooyu la su ko defee nga delluwaat gannaaw di siwaat ci saar la naam ci si wala war na naa ci ruubu yaa masal jinni mooy waxaratumul xayaatu dunya yi ñu leen wax na am na yaar waxaratumul xayaatu dunya wa shahidu alaa anfusihim annahum kaanu kaafiriina saarul laxraaf ci alif laam miim saad isibu alif laam miim saad ci nisifu wa izaa surifat da nga fekk allaziina ittaxazuu diinahum lahwan wa la'iban wa xarratuhumul xayaatu dunya saaru Ankabuut ngay dem ci isibu wala tujaadiluu ca roba jëkk ya foofu wa maa haazihil xayaatu dunya kon kooku wa maa haazihil ne woon naa haazihil xayaatu dunya benn la waaye kon am na ñaar wa maa haazihil xayaatu dunya illaa lahwun wa la'ibun wa inna daaral aaxirata la hiyal xayawaan law kaanu yaxlamuun saaru Luqmaan mooy suuratu ci isibu wa man yuslim itam ba tey ci robu jëkk ci falaa taxurrannakum al-xayaatu dunya wa laa yaxurrannakum billaahil xaruur kooku am nga yaar la jenn jaa ngi noonu moo ñoo li nga wax boo demaatee ca saaru Fandak mooy suuratu Faatiri
loolu nga fay waxaat falaa taxurrannakum l-hayaatu dunya wala yaxurrannakum billaahi l-gharuur keer inna llaaha indahu ilmu saa'ati wa yunazzilu l-ghaytha wa ya'lamu maa fil arhaam kii di inna saytaana lakum aduwwun moo ci topp nga dem saaru waaw mooy lu muy wax ci saaru daal nga dem saaru xafraan muy suurati xaafir yi ci si bu fa na slomu turubu awalam yasiiru foofu yi da nga fekk yaa xaw mi innama haazihil hayaatu dunya mataahun moo tax ma ne haazihil hayaatu dunya bàjj ba xafraan waaye yaar la ndax am na juma njëkk woon juma rombaat léegi kon ñaar la doonut ci bàjjo kon saaru jaasiyati isibu qula awlaw surubuhu allahu lasi saxara mooy saalik baa nag mu taxatumu ayatina hutaan wa xarratkumul hayaatu dunya moom yaar yi ma doon wax kon jenn jàngi noonu saaru xitaali isibu ci himim ci rubuhu yaay si am naati yolla da nga fekk innamal hayaatu dunya lahibun wa lahwun wa in tu'minu wa tattaqu su ko defee nga jeexale ko ci saaru xadiidi ci isibu rahmaan ci rubu alam yaani mooy ihlamu annamal hayaatu dunya lahibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi kon ñoo ngi taxawlu foofu lu ci jub rek ñu sant lu ci dëng nag ñu xam ne ci ñun ñii la in uridu illa al-islaam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah li tawakkaltu wa ilayhi uniibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu